donc ginnaaw bi ñu sant yàlla vraiment dañuy sant aussi ñëpp ñi nga xam tey ñoo ñu jàppale ci journée bi pour dellu ci waat rek pour nit ñi xam lan moo ko waral donc ISM dañ fiy ñëw certes di jàng pour am diplôme ñu fiy recevoir ay bacheliers di fi recevoir ñoo xam ne ñoo nekk déjà entreprise di ñëw di yokk seeni xam-xam ci biir loolu aussi dafa am loo xam ne dafa am solo ci biir ISM mooy lu ñuy woowee vie associative mooy nga xam ne dañuy bëgg étudiant bi bu nekkee mu am ay yeneen activité di yëngatu te loolu bëgguñu si lu dul mu am expérience bi nga xam ne daf ko soxla pour bu mënee dem entreprise looloo waral donc ci biir vie associative boobu ren dañ ñu ñaaxoon suñu président monsieur Amadou Diaw depuis Dakar amoon mbébét ni ren nañ def ba nga xam te ne si biir vie associative bu day am moment fort boo xam ne dañuy jël benn semaine boo xam dañ koy jagleel humanitaire c'est-à-dire nan la ñuy dimbalee nit ñi boo xoolee si biir journée boobu am na ay activités yu bëri lu mel ni ay conférences yoo xam ne lépp ci domaine humanitaire la ay conférences ay ateliers ay réflexions mais li ci gënoon am solo bi nga xam ne moom la ñu bokk di defandoo tey jii ak yeneen écoles yi nekk ISM yëpp fii ci Sénégal ISM Mbour ISM Kaolack ISM Saint-Louis Ziguinchor ISM Mbacké Mbour vraiment suñu yeneen écoles yëpp ba Dakar loo gisee tey jii t-shirt yi ñu sol boo demoon feneen tam ISM yëpp moom lañ sol donc li ñu ci jublu rek mooy tey wane ni deret loo xam ne dafa soxal nit yi nit ñi tëdd ci hôpitaux yi bëri nañu soxla nañu deret donc pour ñun tey jii bu ñu defee mobilisation bi ISM dafa bëgg wane ni certes école la bu nekk fii di jàngale mais bëgg na tamit di yittewoo ay mébatu problème société am di ci am tamit lu mu ci war a joué donc moo tax tey jii boo gisee suñu t-shirt yi ñu tuddee ko ISM moo ñëw tey pour sauver nit yi donc sauver nit yi mooy ñi nga xam ne tey jii soxla nañ deret certainement buñ ko amul war a faatu ñu yaakaar ni tey jii deret yi ñu joxe dina mën a jàppale ñu bëri ba xëy na yàlla mayaat leen ko du fan loolu lañ ci jublu woon donc suñu njortu sax weesu na fi ñu ko foogoon parce que gis nañ ni tey jii hôpital bi fi ñëwoon tey muy Saint-Jean sax dafa mujj refuser le monde ba finalement sax suba dañ koy mujj continuer ak beneen structure parce que ñi ñëwoon bëgg joxe sax dafa bëri woon ba nga xam te ne suba rek lañ ko mën a eggale donc loolu ñu siy sant yàlla di aussi di wax loo xam ne dañ ko bëgg inscrire ci agenda école bi chaque année di ko def comme ni ma ko waxee di yaakaar donc ISM dina jàppale ñu bëri donc ñu wér bu baax a baax si deret bi ñu joxe